alhamdulillahi rabbil alamin bokki jullit di bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa Leral TV di leen sant bu baax ci événement bi nga xam ne moom moo am fii ci kër Sëñ Touba gi ci Bakaw ci imam Cheikh Mourtada Diop ñu ñëwoon doon ko couvrir fii ñu sant leen ci loolu bu baax gërëm leen ñaanal leen yàlla taxaw leen te sàmm leen mu doon site boo xam ne itam Leral TV xasida wala Leral xasida TV la tudd waaye ndem ci xasida yi la aju nag ñaan mbokki taalibe yëpp ñu gën cee jàpp bu baax gën a jàpp ci liggéey bi ndax lépp lu aju ci xasida rek ñooñ xasida ñoo ko war a jariñoo ñoo ko war a jëmale kanam kon ñu ngi ci wax ñëpp ñu bàyyi leen xel te di leen jàppale ngeen li ci jiitu mooy abonné ci di suivre seeni mbir ndax moo jëmale liggéey bi kanam jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaan yàlla fuñ bëgg seen bi di Leral xasida TV yàgg fa yàlla na ko fa yàlla yàggale barke Sëñ Tuubaa xasaay waaw loolu moom ni mu demee moom mooy xam nga ñun moom sunu yëngu bi ci xasida yi dañ cee boole liggéeyal soxna jaara takk sunu laxasaay di liggéeyal soxna jaara ci daaraam jee ca Poroxaan muy fi soxna jaara yi nekk dafa jàngee alxuraan ñu di fa liggéey jëmale liggéey bi foofu ginnaaw bu ñu waajalee màggalu Poroxaan lañ fay dem di taxaw liggéey bi ak di taxaw soxna jaara yi ci wàllu dund ak lépp luñ soxla ci sunu kàttan lu néew loolu nag ñi ngi ko amee woon ci ndigalu sëñ Moustapha Bassirou radiyallahu anhu ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal sëñ Touba yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal te wéral ko mu yeesal loolu ci ñun tax saa bu ñu jubee Poroxaan ñetti weer ñuy amal ay tournée ci Sénégal ak lu ko génn di ko waajalee màggal gi waaye it di ko waajalee daara jooju nga xam ni fa la soxna jaare yi nekk di fa jànge ñu war leen a taxaw bu baax a baax ndax dafa bokk ci mbégteem sëñ bi bokk itam ci liggéey bi gën a rëy ci liggéey Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu bokk nag ci dongaam yi ko ci liggéeyal kon nag ñi ngi xamal ñëpp ni liggéey boobu tàmbali nañ ko fii ba ñuy yegg ci màggal gi saa bu ñu màggalee itam ba noppi rek ba ca ëllëg sa rek tàmbali woon nañoo waaj jëmale déwén lépp lu aju ci dundu donga yi nu mu mën a toll rek moo xam ceeb la moo xam dugub moo xam lépp lu doomu aadama di soxla woo rek yitte woon nañ ko ngir di ko dajale di ko yët soxna jaare yooyu nga xam ni sëriñ bi moo leen fa dël di leen jàngal alxuraan ak xam-xam mu doon daara ju rëy joo xam ne lu mat juróom benn téeméeri maam jaaraa nga fa di fa jàngee alxuraan mu doon liggéey bu am solo boo xam ni ñun yàgg nañoo ànd ak ñoom ci liggéey bi loolu rek moo waral suñu tournée yi ak suñu wëreelu bi ngir di taxaw dongo yu baax jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.